fa la ilaha illallah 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 fa la ilaha illallah illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah ndimbalama yërmande doole biir faal ak di teen fa la ilaha illallah ndimbalama yërmande doole biir faal ak di teen fa la ilaha illallah ndimbalama yërmande doole biir faal ak di teen fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah
fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. sëriñ bi nee na mu ngi jëlee nuyoo bi Cheikh Mor Talla Fall ak
topp ci ñoom yëpp ak njabootam yëpp rek ak bokki taalibe yi di leen xamal ni liggéey bii ñuy liggéey nuñ ko fonke rek doyut yitte duñ ko mën a jox ci àdduna nañu wóor ne doyut ndax liggéeyu Sëriñ Tuubaa la bu mu sant maam Cheikh Ibrahima Fall loolu nag ndigal gënu koo kawe kon lépp lu bëgg nanu ko ciy fas te xam ne kuy liggéeyal ku baax loo manqué de ci yow la sa paste bu desee dëgg dana yolomal na ngay fas te lii ndigal la loo xam ne sëriñ bi moo ko joxe woon kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax te xam ne ak taalibe boo xasee joxe sa bopp ngir yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall moo nga too ci sa bopp dara kan ko jox moo la yilif ci wàllu yëpp sañ laa digal sañ laa tere kon nag nañ gën a góorgóorlu te xam ne léeg-léeg nga gis koo xam ne la muy sonn ñaare du ko jëriñ dara aw ñax rek moo ciy génn waaye bu ñax wa fere ginnaaw ñax wa dara du fa ne kon nag lii bu fekkee ndigal la sëriñ bi digal lu ko ñu nekk ci nañ xam ni suñ lépp mën na cay jage loolu nag day laaj pasteef bu wér ak dogu bu wér ak bëgg bu wóor boo xam ne doo dellu ginnaaw loolu lii moo koy maye ndax fa mu jóge sori na fi mu jaar bari na kon ña ko seet kon ñëpp lañ ci doon sàkk am nañ ko ndax seenum liggéey àgg na bañ wàcc kon bu nekkee ci loxol Cheikh Mor Talla nañ gën a góorgóorlu lu jëkk la nga xam ne moo rawoon te ñenn ñi fekkewuñ ko nañ ko la dabaatal fii te jéem a yeesal pasteef bi baax te xam ni yàlla li mu yor bari na waaye nag ci sabab rek la koy joxe du ko joxe mukk ngir da ngaa toog di nelaw wala nga sa bëgg rek toog taxut mu jox ko kenn da ngay liggéey ba soo ñax génn mbaa nga joxe ba yor ko dara loolu yi rek moo koy maye kon nag nañ gën a taxaw bu baax te gën a góorgóorlu bu baax te xam ne lu baax yombul ku ko bëgg faaw nga nangoo wéet nangoo tumuranke nangoo ñàkk nangoo tilim doo ko mën a am loolu ndax yàlla mayewu ko saraxewu ko da koy jaay rek te ku ko jënd di ko am kon nag nañ gën a góorgóorlu te lépp loo xam ne yokku nañ ko ci suñu pasteef nañu ko xeet te gën a góorgóorlu te xam ne sëriñ bi moom li mu bëgg sëriñ bi li mu bëgg mooy bépp doomu aadama boo xam ne nii sa yar taxaw nga ak moom saxal ko nekk ci di ko wane waxtu ne loolu lii moo gënal sëriñ bi ndax képp koo xam ne yor na mbooloo jàmm rek ngay wut moom ngay woote itam di ko santaane te ña nga fene digal loolu lii la sëriñ bi digle fu toll ndax ñam yi soxna yi togg nañ ko ba mel ni mu war a mel ñu indi ko ci kanamu sëriñ bi bëggoon ñu gën koo fonk gën a teey ba man koo yóbbu ci kanamu kilifaam googee bu ko defee ndigal loolu daal di mat ñu bàyyi ba subaat waaye nag xëy yenn ci naaj bi ba ngoon di ci boole benn caaxaan loolu lii ëpp naa def ndax ku yëpp kat faaw nga nangoo xiif nangoo tumuranke mbaa doo jag dara doo yóbbu dara fii nag mu ngi mel ne àll rek ku bëgg loo yóbbu faaw nga sonn ci
te sonn ci mat a sonn loolu lii moo am solo te lii lu am solo la kon nañ góorgóorlu bu baax sëñ Mor Talla sant nañu bu baax a baax gërëm nañu bu baax a baax nee na mu ngi ñaan niñ ko tàmbalee suñu borom sàmm ban àggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin daje tey gërëmu Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Abdoulaye Fall ak Cheikh Mor Talla Fall bii loolu lii la sëriñ bi waxoon nee nañ ko def nee nañ bu noppee sëriñ bi nee na bu noppee nañ ñaanal Baye Mbaye Gàkku ndax moom jotaay bii daana ko teewe sunu borom da ko wàcce kon ñun ñi fi def ginnaaw nanu koy fàttaliku te jàngal ko ay xurba sama borom wéetale ko ci te jéggal ko moo kum fa fekk ak ku ko fa fekk loolu yi la sëriñ bi waxoon sëriñ bi ne faatee ak fukki xurba ak benn kon sëriñ bi mu ngi sant bu baax doomam ji nga xamante ni moo fi teew di sëriñ Mame Cheikh Fall moom sëriñ Moussa Fall Fatick mu ngi nii teew ku nekk xam ne ne day yebal mbooloom ñu ñëw fii bokk na ci ñi yenn bool yi moo toog nii suñu ginnaaw sëriñ Mame Cheikh doomama dañoo dëkk sëriñ baa ngi koy sant baax kon na ñëpp tàllal sëriñ bi ñaanal bi sëriñ bi nee na loolu lii dëkkul ren sëriñ Mame Cheikh daan ko def
fa la ilaha illallah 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 fa la ilaha Bro.